Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Coup de maître ou l'heure. Ousmane Sonko daal dina jopperti ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk candidat waa Pastef ba tax na nag waa Pastef yooyee nee nañ tey la ñuy daal di tàmbale wër seeni parrainage. Journal bi bind ne Macky Sall lan moo ko métti ba tax na saa yuy wax moo ngi dànkaafu wala muy artu déet waaye ëpp naa def président kenn du ko tooñ waay du yoon. Moustapha Ba mi ngànk finance bi maanaam moom moo yor ministère bi yóbbu di finance nee na nañ ko votel 7 000 milliards mbaa mu weesu ko bu ko defee mu mën a doxal réew mi ni mu waree ba tax na nag nee na Sénégal weer bu nekk dinañ génne 1 milliard 4 millions pour di fay li nga xamante ne loolu mooy ay salaire ëpp na ay xale ñoo bàyyeekoo ca Mbour école primaire ñi di def C1 ñi C2 ñi CP bab wutali fi nga xamante ne loolu mooy ca tefes gi pour dem fi nga xamante ni moom moo di Espagne. Anta Babacar Ngom dañ ko daal di dóor ay lacrymogène te ñenn ci ay ñonam am ay mouvement yu jóg ne fas ne nañ investir ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall pour mu nekk seen candidat élection yi di ñëw di atum 2024 élection yi ñuy dëgmal. jàmm combat Lac de Guiers nu mu yàggee yàlla na jàmm Sénégal di yàggee noonu journal yee ko titré